jërë ngeen jëf ak mbay la procureur ci biir tribunal la jàmm la yéen ñëpp ngi dégg coow la am ci réew mi am Sonko indi Sonko mel na Pepe mu topp misi nga dinaa jéem a def sama kemt la kattan kettam kattalaay kettam président am na dama lay ñaan looy ñaan noonu fen bii ñuy àtt ni amul tëj te bëgg nga ren ñi ko wala nga jox ma ren ko sedd lii rek laa bëggoon ko ñaan dinaa la ko may ba soxal sedd yow di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon nga ne yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassé waaw man damay gént wala di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon parce que yow kon bëri nga kàttan de lii lan la yow ba tax nag li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la looloo mën a nekk kay liggéey ko mun a kese la mën a doon waaye li moom amee woo ne ko kàttan moom mun ta nekk sawe lay bu nga commencé dimanche ba benn jour Adji Sarr am ku mu doon waxal téléphone ne ko man de temps yi dama aat parce que may maa si président Sonko kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diin mu ne dama bëgg ñu teg ko diin su ñëwatee ci kër gi yëkkati sa téléphone nga woo ma da nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam comprendre nga. benn lan. benn xaw ma nu ñu koy waxee noonu benn ndox daal nga am ko ci moom. ndox la suñ ko yóbboo hôpital. dañ xam ne moom moo ko moom. lu jógee ci moom daal. lu jógee ci moom da nga. bu déggandoo te lii ngi naan est-ce que du tonton Macky moo joxe ndigal pour ñu arrêté Sonko pour bétail politique. astafirullah wóoruma nag ñi ngi ko koy wax man di doon bëgg nguur ndax jar na nga jël saw askan tay la leen boole leen takk der jël leen seen kaw ñuy xeex bay gaañante en tant que sénégalais ak moroom sénégalais li rekk tax ñu naan fii doon fi sénégalais kase. tu boobu ku ko yàlla teg boo dee war nga dem ajana quoi. dëgg rek def yàlla. nag moom bu ñu sàgganee ñun sénégalais yi bu ku fi am ambition rek ñu sàkkal la pexe suñu réew du mas a defaru ci àdduna il faut que ñu bataille pour amaat suñu démocratie il faut que ñu xeex ngir yor suñu ak suñu yelleef. dëgg rek def yàlla. sénégalais yi coono bu métti bi ndaw si dafa jurul ñu teg sunu sénégalais yi coono yu métti yi ñu leen teg koo xam ne si ne dégg naa. ñu ngi naan est-ce que dëkk sax tantaam da koy génne ndax lan da koy joxe maanaam seet bu ma woyof. astafirullah wóoruma nag ñi ngi ko koy wax kooku ndax jar na ñuy teg Sénégal yi pression en tant que tenue Ousmane Sonko di responsable politique am ambition yu kawe ci réew mi mais nag fàttali naa ne Sénégal ku fa am ambition moom yaa ngi ci erreur moom kay da ngay nangoo doon ku tekkul dara am jàmm nga nangoo taxaw pour defar sa réew foo tourné ñu topp la kakaaj. dëgg rek def yàlla. waaye nag na seen xel daal boo leen tëddee na ngeen nelaw en tant que mbay la procureur dinaa xeex ba ngeen jotaat seen démocratie dinaa xeex ba joxaale seen àq ak seen yelleef. daara nga si munul daara problème yaa ngay démarré na. maam xaaral maa jaawale si tey doon maamam de na nga géré Ablaye Wade ba mu génn réew mi dinaa ko géré ba jotaat suñu démocratie. Ablaye may Dakar. waaw en tant que procureur man lii laa wax maa yéene loolu ngeen wax. ñu mën a wax Ndoye Ndiaye. dafa yabaate rek booy bi dañ ko war a dóor ba mu dee. kon soxna Mimi mën ngaa def ñaan. yàllaaw laa ilaaha illaa huwal laa taaxuzuhu sinatun. waxul ma yi yàq na yem ci yow de. yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Diassé sama gars yi avant vidéo bi di commencer bës leen ko doon notification bi ngeen abonné wu xam ne doon mën a tare yeneen vidéo yu bees